ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat jàmm seen bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk ñeenti fan ci weeru septembre si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag dañ ciy njëkk Mundo Deportivo nekk foofee sa Barcelone moom journal bi nag ma nga fasal sa xatu njëkkee FC Barcelone teg si di bind naan olé FC Barcelone ma ne allez FC Barcelone gannaaw bi nga xamee ni ma ngay continuer di wane boppam sa La Liga ba nekk foofee sa Espagne gannaaw match bi nga xam ne da si doon jàkkaarloo équipe boobee di FC Séville te FC Barcelone dóor ko si ñetti bal si dara moom FC Barcelone ànd ak staram yi di Lewandowski ak kookee di Rafinha ñoo ngay continuer di wane seen bopp sa La Liga ba moom FC Barcelone boobu les résultats da koy may mu am fukki point topp ci Real Madrid googee nga xam ni fukki point ak ñaar la am. Mundo Deportivo dañuy des foofee sa bitim réew ak journal bi ñuy wax Marca moom journal bi nag ma nga fësal sa xatu njëkkee Real Madrid gii nga xam ne ma ngay continuer di dëgër leadership am gannaaw match bi nga xam ne da si doon jàkkaarloo équipe boobee di Real Betis te Real Madrid dóor ko ñaari bal si benn moom Real Madrid gii nag ñi dugal ñaari biom yi kookee di Vinicius Junior la ak Rodrigo ñoom ñaari xale yii nag ñoo ngay continuer di doxal si Real Madrid googee Real Madrid nag moo des di wéy di jiitu boobule championnat gannaaw match bi nga xam ne dóor na ko démb moom Real Madrid gii day am fukki poñ ak ñaar équipe boobee di FC Barcelone moo topp si Real Madrid am fukki poñ Real Madrid nag ma ngay continuer di wane dooleem sa La Liga ba nekk foofee sa Espagne ginnaaw Marca nekk foofee sa Madrid dañuy jubali France fekk fa journal bi ñuy wax l'équipe moom journal bi moom tamit ma nga fasal sa xatu njëkk Paris Saint-Germain gii nga xam ne ma ngay continuer di wane dooleem sa Ligue 1 ba nekk foofee sa France gannaaw match bi nga xam ne da si doon jàkkaarloo équipe boobee di Nantes ti dóor ko ñetti bal si dara moom Paris Saint-Germain yi nag Kylian Mbappé moomee moo dugal ñaari biiw Paris Saint-Germain ak kookee di Mendes moo dugal benn bii bi moom Paris Saint-Germain moom tamit ma nga continuer di wéyal sa Ligue 1 ba nekk foofee sa France di wax ni tey lii nañ leen indiloon si ay robi di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen i robi jaa ngeen jëf